am président ñoo ñëpp nga tëb leen di xëcc parce que loolu stratégie rek la c'est une stratégie pour essayer de démanteler Pastef une stratégie pour wane ni man Pastef ku ma fa soxla am la su ma la wonee benn sucette rek ne la benn bonbon ngi da ngay daw ñëw une stratégie pour essayer de montrer que Ousmane Sonko ëppale ma ci Pastef te loolu yàgg na ko wax nekk nañu réunion Aliou mi fekke na ko Daouda Ngom keneen ak keneen Birame Souleye mu ne moom moo ëppale ci Pastef ma ne ko président mu ne ma ne ko génnal nga taxaw fii léegi nga woote meeting Pastef Ousmane Sonko ne bokk ci boo amee 100 personnes ma xam ni Pastef amul ma ne ko dara amoo ko ci Pastef boo doon am Pastef da nga koy commencé ci Pastef njaga ñaaw bi nga xam ne mënoo ko gañ kon amoo Pastef donc stratégie la pour essayer de démanteler et d'affaiblir et tout bi ñu nekkee nguur ba léegi toute la trame de la stratégie mooy tabax coalition fii jàpp ni amoon na lu mu téye ci biir Pastef waxtaan ak ñenn ci waa opposition bi pour créer benn affaire bi ñu waxee loolu ñu maintenir suñu réunion ministre yëpp ñëw ma ne Daouda comme affaire bi jàmp na def ko léegi ñu def ko réunion en ligne ñu def réunion en ligne waxtaan suñu waxtaan tënk li ñu tënk ministre yëpp d'accord ni loolu mënul am ñu woo Al Aminu ñoom kenn ku nekk ne ko ñun bañuñu continuer liggéey jàppale président waaye na waxtaan ak suñu président parti mooy Ousmane Sonko bu waxtaanee moom dañ déggoo mu lànk ne du waxtaan ak man mu lànk ne duñu waxtaan ak te boobu jamono nee na ma ngay def dialogue di waxtaan ak ñoo xam ne joxuñu ko pour mu nekk président mais mu lànk ne du waxtaan ak man ñu ne amul problème comme doo waxtaan ak suñu président nu nit mënuñoo ñëw mu am ay benn yu wuyu ji te benn yooyu ñoo mujj des ak moom ci gouvernement ba benn dinaa ci dellu si ñu dox benn fan ñaari fan ñetti fan mu continuer di woo yeneen ministres yi parce que bi mu njëkkee woote une dizaine la woo mu continuer di woo yeneen ministres yi ñoom ñëpp am la même position ne ko nun daal parti lañu bokk parti bi arrêté na une ligne waxtaanal ak parti bi parce que normalement sax même parti bi bu d'accordoon dugg ci gouvernement bi parti bi mooy seet ñan lay envoyé ci gouvernement bi normalement noonu woowu ma waxul ak man ba keroog gannaaw bu ma defee benn réunion ak ministre yi man maa jël sama téléphone woo ko parce que dama xam ni yenn yi ñëg la du mbirum kilifa te li ñuy toppatoo mbir mu réew mi la dafa kawe ñu bëri suñu déggee ni dem naa fa dañ naan noo li tax mu fay def bu doon man rek man sama jëmm bopp kenn yéen ñëpp xam ngeen ni ñàkk ma ful la mais dafa am loo xam ne réew mi la dañuy seet luy intérêt réew mi ma jël sama téléphone woo ko ma ne ko yow yaa ngi woo suñuy ministre suñuy militant kenn ku nekk nga koy woo naan ko ñëwal ñoom nag wax nañ la fi nga war a jaar lan moo tee nga wax ak man ma ne ko léegi comme jàpp naa ni problème bi dafa mel ni léegi yow man nga amal problème te man xaw ma lu ma la def ci àdduna waaye jàpp naa ni yow man nga amal problème dafa mel ni gis ma léegi sax problème la ci yow ma ne ko amul problème parti bi du Ousmane Sonko parti bi du parti bu ndaw léegi désigné naa ay ndaw yoo xam ne recevoir leen ngeen waxtaan te kenn ku nekk ci ñoom jaar nga ak moom foo xam ne weesu na mbirum parti ma ne ko désigné ak Birame Souleye Diop Daouda Ngom
Aliou Sall ak El Malick Ndiaye recevoir leen nga toog ngeen waxtaan. ñoom xam nañu lan la parti bi tënk waxtaan nañ ko ba pare soo leen recevoir di ngeen waxtaan. mu ne ñooñ duma leen recevoir parce que respecté wuñu ma dama leen woo ñu bañ. ma naxanteeg moom ba mujj gi mu ne ma man duma leen recevoir waaye Al Aminu na leen recevoir. ma woo Birame Souleye ne ko woon Al Aminu ngeen dem toog wax. ñoom ñu dem toog wax ak Al Aminu wax ak moom ci poñ yi nga xam ne parti bi loolu mooy préoccupation. Al Aminu ne leen yenn yi mu ne leen lii mun na demee nii yeneen yi mu ne leen il faut ma wax ak kilifa gi. ca ëllëg sa Al Aminu woo Birame Souleye woo El Malick Ndiaye ne leen président nee na dégg na lépp te dina woo Ousmane wax ak moom. dégg na lépp te dina woo Ousmane wax ak moom. ma ne baax na ñu toog woowu ma ci diggante bi mu commencé waat woo ministre yi ak secrétaire d'État yi mu jotul woon woo ak yeneen membres du parti yoo xam ne nekkuñu woon ci gouvernement bi ne leen ñëw wuyu suma palais daanaka ñooñu ñëpp tontu ko benn tontu bi ba mu des kenn ci deuxième vague bi. alors ma ne naa toog jàpp sama njàmbur ñu toog gouvernement bi formation bi jafe ba barki démb ci guddi vers 23h mu am ñu ma woo ne ma wéy waxtaan nañu ak président dina la woo mais bu la wooyee jël ko rek man leen man kay amul problème bu wooyee dinaa jël. man amul problème boobu du man maa am problème ci woote bi mu wootee nuyoo jàmm sante ne ma non dafa bind message ne ma bonsoir président pouvez-vous passer au palais tout de suite ma tontu ko ne ko mënuma ñëw tout de suite ndax guddi na waaye su ëllëg mën naa ñëw à 8h incha allah. loolu tax démb ma dem fa bi ma xëyee ma dem fa 8h ba midi on était ensemble on a discuté loolu lépp nag bu ma ko defee c'est parce que te bi ñu toogee wax naa ko nee naa ko su doon yow dong ak man dong duma fi ñëw mais li tax ma ñëw mooy li ñu seq muy Sénégal te xam naa ni gouvernement boo def bu Pastef bokkul turu gouvernement lay doon waaye yoroo réew mi pour éviter yooyu yëpp nag moo tax ma ñëw te it ministre yi ñu la yéene te ñu liggéey ak yow li ci ëpp ci ñoom liggéey ak yow ñaari at xam nga seen xarañteef xam nga seen engagement xam nga seen njub moo tax ma ne naa ñëw ñu waxtaan ñu toog waxtaan. kon lii dama fàttali processus bi péripéties yi duggaguma ci fond bi foofu la ñu jaar